mbokk yi sunguf si ñii ñaan du ma ni kenn amu ko ci ndax loolu moom erreur la mais jafe na trop sunguf si ndax ku ko xool xam ni lu bari la ànd lii moom miin nañ ko ci saafara yi waaye li ma leen bëgg a xamal daal mooy lii lépp fa la jëm ci biir saafara si jëm saafara si nag laa leen di bëgg a wan balaa boobu ma joxe numéro bi képp ku yàlla dogal ñu jokkoo buñ jëflantee dinaa taxaw ci say mbir saafara tamit bu ma la koy jox ba nga koy sangoo du ma yem si jox la ko rek nga koy sangoo déedéet chaque jour saa boo sangoo ba noppi man dinaa toog fi ma toog di wérdu samay tur li war a ñëw dëgg di ñëw loolu ay affaire la mais li ma leen bëgg a xamal daal mooy lu maanaam njariñ la daal te bëgg naa ngeen njariñu ci balaa boobu jël leen numéro bi ku ma soxla woo ma 78 la 611 54 95 ma wan leen saafara si. waa koy mbokk yi saafara si mu ngi nii incha allah damay xooj mbind mi léegi ngeen gis ko bëgg rek ñëpp jariñu incha allah.